kooku ñu tuddee meewam dolli de itam dëkk Tuuba dolli de ndeysaan dolli dañ koo tëbal conseil constitutionnel la dem de yéen conseil constitutionnel ay ngaa ko nekkuñ fa réew mi ku fi xam amee parrainage xam nañ ko ku ko fi amul xam nañ ko bañ a dugub it gis nga ko chef de l'opposition mënoon matali parrainage la waaye doon jaay léegi mu lamb de la waaye doon jaay léegi mu lamb de wax nañ la réew mi Sonko fi nekk ngir weddi ko chef de l'opposition mënoon matali parrainage looloo ko def sa waaye dool conférence de presse bi sama kitaas a ngi nii sama fiche de présidence a ngi nii sama seeg a ngi nii nit ñi mbaxana mi nag ku ne mu wala xàngee ko xaajuta matal penee bu baax amu ko Tuubaa ba Tuubaa daj ku patriote yi amoo fa parrainage bu baax wallaahi lazim ñoom ñii di xàngee ko di wax ñépp dañoo bëgg a troubler conseil constitutionnel waaye xam na ne mataluñ barke alxuraan xam na ne seeni parrainage baaxut barke sëñ Tuubaa Mbàkke conseil constitutionnel ñii ñu dagg sànni ñépp kenn amu ci parrainage wallaahi lazim kenn amu ci parrainage man moom liggéeyu conseil constitutionnel pour le moment nii gisaguma ci dara rëq-rëq moom gisaguma ko ci sama xel dal na ci ñii ñu rëkkale ñépp xam na ne mun ñu am parrainage fu ñu koy jëlee Sénégal yi kenn la ñuy xaar muy Ousmane Sonko Amadou Ba sax amul ay parrainage bàyyi leen conseil constitutionnel gi man waxuñu dëgg xam nga ne loolu bu ko patriote waxoon tey ji ñu ne ko Malick yow mi di taxaw na ah yow tey man ngaa tàgg Macky Sall tey nga xas Macky Sall yow yéen la rek ñun ñoo nga fa nga nekkoon de ñun ñu ngi toujours Sonko chaque jour Sonko suba Sonko ngoon Sonko ñun matal force jàll force ñun tafuñ yëngal de réew mee wóolu président Ousmane Sonko jox ko seeni parrain ni ngi nii jàmbaar jaa ngi nii fii taf yëngal jóge na fi de te xel jug na fi de nga naan gañe ko gañe Mbàkke gañe Dakar yow foo gañee Mbàkke foo gañee région de Diourbel li ci kanam rawati bët